li ngay leeral fa laa doon jëm. par rapport à ces choses là. nga tudd Farba Ngom. et ñu njëkkee ci moom. waaw parce que récemment Farba a remis 44 et quelques milliards sur la table. par rapport aux requêtes aux fins de cautionnement. 22 titres fonciers récemment expertisés ont été déposés hier lundi sur la table du juge d'instruction Idrissa Diarra. Ces biens immobiliers répartis entre Dakar, Thiès, Mbour et Rufisque sont estimés à 43,802 milliards francs CFA. À ces garanties immobilières, Farba Ngom a ajouté un montant de 2 milliards de francs CFA en numéraire, portant la valeur totale de l'offre de cautionnement. 44 et quelques milliards. Et tamit les avocats du maire des Agnam espèrent que cette nouvelle tentative, madame, troisième bi depuis son incarcération le 27 février dernier, permettra enfin d'obtenir une liberté provisoire sans compter levée de fonds qui a soutien digante Sénégal et bitim rew gu toll ci 1 milliard et quelques. Alors ma bàyyi la nga yegg. amoon quand je vois dinaa rek yaa ngi saa du quand je vois que des gens disent que oui ñu nekk ay diaspora ñoom ñoo levée de fonds 1 milliard waaye. il faut qu'on arrête ce cinéma la waay. ay militants sympathisants soppeem. yaa Moussa diggante bitim réew. yaa Moussa ñu dajale 1 milliard. yaa Moussa nañu toog laa la wax. loolu dañ koy wax ñi nga xam ne xamuñu dara ci dossier bi. ok allez-y. titre yi nga xamante ne am na ko BOA laa lay BOA titre yam fam ça dépasse largement 40 milliards. titre yam am BOA laa de. biñ fi waxtaanee woon. non bien sûr. quand tu as dans un endroit presque lu mat 160 terrain boo xam ne bu ci nekk au moins jar na le mètre carré bu ci nekk des terrains de 200 mètres carrés bu ci nekk jar na 1 million. te yéeg na sax ba moins de 2 millions léegi. yaa Moussa aussi il faut que les gens quand même cessent de nous prendre pour des demeurés. on dit oui rassemblé nañ fii par qui a rassemblé personne n'a rassemblé absolument rien. li benn waay doon wax naan c'est Farba qui est de Farba tout simplement on nous a dit la diaspora nangam ak nangam et cetera ñu koy wax ana seen et puis quand des journalistes disent ça ñoom dañu war am ay traçabilité. comme montre c'est-à-dire que facture yi nga xamante ne wala mail yi nga xamante ne wala transfert d'argent yi wane ne diw dajale nañ. parce que boo bëggee le transparent da ngay def comme ni ñu daan def nemee ko tour nga xam ne dërëm boo dugal ñu ne traçabilité baa ngi nii. aujourd'hui puisque on est dans l'ère du jub-jubal jubanti ñoom ne serait-ce que pour ça ku ci dugal sa dërëm dañ ko waroon c'est-à-dire dafa waroon traçabilité ñu ne diw moo joxe lii. mais quand on nous parle de ay 44 milliards qu'est-ce que 44 milliards représente par rapport à tout c'est-à-dire tout le patrimoine foncier rek de waxuma sax man financier j'ai dit foncier de Farba qu'est-ce que ça représente rien. j'ai dit que à la BOA j'ai dit que plus de 160 terrains yoo xam ne ni BOA 160 terrain bu nekk au moins j'ai dit bu ci nekk minimum c'est 200 mètres carrés. On avait soulevé ici les 54 mètres carrés de dagga xol ba waaw mais loolu lépp tey soo ko jëlee yàqu sax nga jël li nga xamante ne moom la am quelque part les gens vont nous dire que 44 milliards la ñu déposé et cetera et puis ce que les gens doivent savoir en la matière mais le cautionnement n'est même pas permis xam nga gars yi dañuy wax naan ay transaction mën nga ko def ay comme su fekkee ne nit ak nit la man soo ma yoralee ñu yëpp su ma neexee ma ne la mën naa la fay ñu ne boo fay ñu ne mën nañ la bàyyi mais ici c'est l'État dafay toll foo xamante nii quel que soit le montant de ton cautionnement du la ci génne parce que le problème qui se pose c'est pas l'argent en tant que tel mais quelles sont les conséquences dommageables yi nga xamante ne loolu mën na moom la poser man tey su ma ñëwee ñu ne la construction d'un hôpital ma jël hôpital bi jël 1 milliard yi sàcc ko def sama poste ma toog ay années après ñu topp ma diggante bi sama 1 milliard boobu ñaata bakkan lañ ci waroon a mën a sauver bu ñu tabaxoon hôpital bi léegi ma ñëw man Serigne Sall daal ne way 1 milliard bi ñu ma doon toppee par rapport à la cost de cet hôpital là joxe nag 1 milliard bi delluwaat naa ko ñu ne way mën nañ ko ñu bàyyi la justice ne fonctionne pas comme ça la justice ne fonctionne pas comme ça léegi nag ñooñu ces points là yooyu ñuy wax noonu loolu ça fait partie des stratégies pour ñoom ñu bàyyi leen parce que kii cautionné daf ko bàyyi au même moment am na ñoo xam ñoom jaaruñu sax par la voie du cautionnement mais ñu sont en train de faire des manœuvres pour ñu bàyyi ñenn ñi. Ah bon? Oui. Il y a d'anciens ministres de Macky Sall qui sont en train dans les coulisses en tout cas di dem ci yenn hommes de justice yi pour ñu bàyyi
ñi nga xamante ñu nekk actuellement nii en prison. du mooy li nga doon wax ce qui se passe actuellement ci réew mi. moo noonu. Sëñ Saliou d'ancien ministre de Macky Sall. d'ancien ministre de Macky Sall. bëgg a teg pression. Voilà. Bien identifié. Hier, il y a un ancien ministre de Macky Sall qui est allé voir des gens de la magistrature pour ñu bàyyi pour à des fins pour ñu mën a manœuvrer ñu bàyyi ñenn ñi. grenouillage yooyu nañ ko bàyyi. de révélation bi moom. mais non je t'assure. hier. j'ai dit hier. un ancien ministre de Macky Sall. Hier lu mu def. nga dellu il est allé voir des gens de la magistrature. pour ñu manœuvrer et cetera pour ñu mën a faciliter ñenn ñu bàyyi leen. à quelle fin. et je t'avais dit la fois passée que loolu bii c'est la deuxième fois parce que ca ginnaaw amoon na fi saa way raté defaat nañ ko encore moo taxoon tolloo naa fi keroog bi ñu ne dañuy bàyyi Lat Diop ba ma waxoon ne su fekkee ne Lat Diop dañ ko bàyyi suñu bàyyi Tahirou bàyyi Farba Ngom man du ma bett. lu tax nga wax loolu du ma bett dans la mesure où déjà quand ñoo xamante ne nii tey dafa am loo xam dañ ko seq ak réew mi. ñu yoreel ko réew mi. ils ont fait du tort à ce pays-là juste war a toog leeral ko ñu ne oui parce que simplement dañ joxe xaalis dañ leen war a bàyyi mais kon finalement ça veut dire que tout le monde nañ wax gars yëpp nit ñi dem leen ngeen jël lu ngeen moomut c'est-à-dire on encourage les gens à aller détourner de des fonds bu subaa bu la jàppee nga ñëw cautionner une partie ñu bàyyi la nga dem seen alors que moi je crois que la finalité c'est pas simplement le cautionnement la finalité c'est-à-dire c'est l'exemplarité mooy que bu la jàppee def la loo xam ne bu subaa keneen ku nekk ci dans cette même posture du ko sañ a def mais man yaa Moussa su ma nekkee dans un poste de responsabilité ñu dénk ma ay fonds wala ma nekk ci benn posture boo xam ne mën naa détourner xaalis détourner ay foncier comme nu ma neexee bu subaa ñu jàpp ma ñëw ñu 1 2 3 ma ne xaaral ma cautionné joxe 2 milliards 3 milliards alors que j'ai gardé le reste ñu bàyyi ma mooy bu subaa mooy Sénégalais yëpp vous avez la possibilité de faire la même chose c'est-à-dire que tey dañ ne la 1000 milliards boo ko joxe woon. dañ ne nii 1000 milliards yi téye ba pare yow ñu bàyyi la ci président bi loolu mooy dëgg l'argent que les gens la proposent dañ ci jël ñu teg ci loxo parce que ça c'est des avoirs de l'État du Sénégal moo tax ma ne juge je ne sais pas comment ça fonctionne au niveau du parquet c'est-à-dire que si les gens amènent de l'argent pour cautionner jël leen xaalis bi ngeen ne ko nip téye ba pare téye ki nga xamante moo ko joxe parce que loolu mooy dëgg la muy joxe mu xam ku comme ki nga ki li mu moom du ko joxe. man yaa Moussa ba ma jàppoon tey ne ma da ngaa sàcc 1 milliard tam sàcc ma ko nga dem boo ko jox du nga bàyyi wallaay dinaa dee ci prison bi du ma ko joxe parce que maa ko moom c'est pas parce que je veux recouvrer la liberté mais je ne recouvre pas la liberté ci ay fen déedéet sama xaalis maa ko moom dama koy téye bu yeboo man dee ci prison bi bu ñu demee yàlla attañu mais ñëpp nañ xam ne dee naa ci prison bi en voulant garder moi mes avoirs mais bu ñu Serigne Saliou te nga génne 1 milliard joxe mooy Serigne Saliou milliard boobu moomoo ko. C'est le destin de Farba dans tout ça. mais le destin man daal ce que li may wax mooy. waaw il faut que la fan lañ jëm ak ñoom ci seen dossier bi. il faut que la justice ñetti tentative ñu rejeté seen caution. xam nga l'avocat yi di sàkku. waaw sottiw xam nga tentative caution yi. waaw mais aussi xam nga budul caution yi di grenouillage yi may war a wax léegi. c'est-à-dire que budul caution bi bu leen génne woon. les manœuvres souterraines yi nga xamante ne ñun ñaa ngi koy def pour ñu bàyyi leen. kon bu ñu xëyee bàyyi leen du la bett. ak li may dégg nii. waaw te di ko xam. su ma déggoon ne bàyyi nañ ci nit du ma bett su ma déggoon ne bàyyi nañ ci nit man du ma bett parce que day fekk ne déjà xam naa lu tax ñu bàyyi leen. su fekkee ne dañu nekk rek daal leer bi jubbanti. waaw moo tax ma bëgg la laaj ana pexe. qu'on mette les gens sur le même pied. le Sénégal. dañu bàyyi ku am xaalis. comme on dit que ñu ne milliardaire en prison. donc waaye les milliardaires ne doivent pas être en prison. même su fekkee ne newuñu ci dëkk léegi nag ñun pauvres yi ñun on peut nous maintenir en prison ñun nañu yóbbu kasu ñu tëj ñu fa parce que simplement nee nañ yow journaliste wala yow da ngaa saaga magistrat wala nangam yow mën nañ la tëj ci prison bi ñu tëj la wante ki sàcc alalu réew mi wala ki ñu jàpp ne dafa sàcc alalu ñu am ay soupçons présumé ne que da nga sàcc alalu réew mi te leeral guñ ko yow déedéet yow nañ la bàyyi parce que milliardaire nga boo joxee milliard mën nañ la bàyyi. ñu wax milliardaires yi ñuy wax ne dañ leen fay jàpp fii yëpp yow xam nga benn industrie bu ñu fi créé. laaj naa la ko. mais je te voilà est-ce que milliardaires yi nga fiy dégg rek xam nga ne ñu ne kii usine bii moo ko moom kii industrie bi moo ko moom kii moo investir lii travailleurs yi nii fi nekk bu ñu ko bàyyiwul bu ñu xëyee dàq ay travailleurs am da nga ko fi gis
gisoo ko il y en a qui sont dans l'accumulation tout simplement de richesse jël xaalis dajale waaw te nag li ma la wax de gis nga connexion bi Macky Sall la de kon boo toppee lii yëpp li non dama ne tous ceux qui sont là aujourd'hui ñu jàpp leen la connexion c'est Macky Sall tous les chemins mènent chez Macky tous les chemins mènent chez Macky ak vers d'autres aussi parce que nag Farba la ma waxoon leer na de si je tombe beaucoup vont tomber loolu de waxu Farba la woon waaw